halaan bikum parteb sëriñ Moustapha Sy ba waa Pire fañ doon xamal seen anniversaire ñaar fukki at ak juróom fañ ko doon màggal ca stade Amadou Barry bu Géejawaay waaye Libération moo ñu xamal ne waa Pire yi fa ñoo duy stade ba mu rembat fa fees dell bay tuuru foo toll fa ngay séen couleur bu werte ak bu weex yéene kaay bi ne waa Pire yi fa ñoo wàccee Géejawaay démb source a yéene kaay ne Pire kay fa ñoo wane seen doole fa ñoo wane na xam nañ mbooloo yéet teet stade bi kaw ak suuf laa wax nit ña fañ doon wala ngaan mi yàlla ju taw GP yéene kaay na Pire kay fa ñoo dikkaat ak doole fa ñoo wane seen bopp 2024 nag Serigne Moustapha Sy moom lañ bëgg a samp mu nekk seen candidat laaj réew mi alerte yéene kaay na Serigne Moustapha Sy nag démb demutoon ca stade ba waaye doomam capitaine fa doon yëngal mbooloo ma leader yeewi askan wi demoon nañ fa yor yéene kaay na ko bokk na ca Ousmane Sonko fa dem stade ba yëpp di ko tàccu ndax kontaan ci moom ba mu jëlee kàddu nag moom Ousmane Sonko nee na njiitëram Macky Sall faa bëgg mu xam ne jeexal na su déggul olof nag faa ko koy làkk ci pulaar gasi wala ca soose abanta ba ca joolaa mujjee angale nee na ko the game is over ca Vox Populi mu ñaawlu fa nañ ko defoon keroog ca corniche ba dugal ko ci oto takk der ya nee na gars yi fañ doon ragal suñ ma bàyyi woon sama oto bi am ñu ma song fetal ma te ñooñu ay milice lañ yoo xam ne ñu ngi ci biir armée bi ñu ne loolu fa garaaw faay wax nag njiiti réew mi na ko gis nga bés bu laalee kenn ci leader yi yeewi askan wi moo xam muy man wala ku munti doon na ko wóor ne askan wi fañ koy fekk ca palais ba génnee ko yamut fa moom Ousmane Sonko nee na ñoom waa yeewi askan wi fa ñuy amal giga meeting maanaam meeting boo xam ne mësta am Sénégal ci fan yi di ñëw ñoo ñëwoon ca meeting ba démb Malick Gakou ca Vox Populi nee na man ak lu mën a xew xam naa ne man maay nekk juróomeelu président bu Sénégal xam naa xam-xam bi mën naa koo jiite te samay loxo set ma ñetteelu mandat nag njiitëram Macky Sall du jàll kenn du ko seetaan Libération di ñu xamal ne jàpp gi ñuy jàpp ñi bokk ci Pastef farandoori Sonko yi ba léegi mi ngi wëy yow seetal ki yor wàllu jokkalante Pastef ca diwaanu Kaffrine Abdoulaye Thomas Faye teg nañ ko loxo ba jàll ko ca kaso ga fa bindoon rek ci page Facebook am bi ay wax gars yi na ko fa ngaa woote xeex fitna te loolu fañ koy tere source a di ñu xamal ne waa Pastef yi dakkal nañ seen meeting bañ bëggoon a amal Mbàkke ndax fa xam liggéey boo xam ne Baye Fall fañ ko fay amal ca même bés bi Sonko na leen nañ ko dakkal te dem leen ngeen jàppale Baye Fall seen liggéey ba laas yéen a kaay na ko xalifa général des mourides waar na ñi nga xam ne ñooy andi fitna ca dëkk bu sell ba Touba Serigne Bass Abdou Khadre ba yor kàddu yoonu murid moo ko xamle ba pare yokk si ne ñoom fa ñuy défendre aar dëkk bu sell ba di Touba fitna dafa amoon nag ca Mbàkke jaru ko rawatina politiciens yi ñaawlu na ko ba ca kanam yàlla bés bi yéen a kaay na Touba kay fa ñoo mer lool les si ko yéen a kaay na ko rawatina doxale ni politiciens yi lañ ñaawlu l'observateur ne kilifa diine yi fi mu toll ni fa ñoo nekk ci jihaad ñàkkante ak ñi nga xam ne fa ñuy wax naka su dud noona wala def naka su dud noona ci réew mi fa ñoo wax na lu ëpp tuuru yéen a kaay bi wane photo sëñ Bass Abdou Khadre ak Cheikh Mahi Niass xalifa Medina Baye ak sëriñ Habib Sy l'évidence yéen a kaay di ñu xamal ne diwaanu Kédougou ñoom fa ñoo validé d'accord nañ ci njiitëram Macky Sall mu def ñetteelu mandat ay farandorom ca diwaan ba ñoo ko xamle la mu xamle moom Birahim Seck bu Forum Civil mooy ne Mame Mbaye Niang li muy wax ni yëpp ci coowal Prodac yi dara du ci dëgg liy dëgg mooy moom ci boppam moo bind ab leetar signé ko joxe ko ñu fexe ba yëf yi ñu def ko marché gré à gré génnee xaalis doxalin bu jaarut yoon moo ca am ba tax Birahim Seck leetar booba fa koo wane ci Facebook am bi Sénégalais yëpp gis ko indépendant yéen a kaay ñu ko xamal nee na bi ma wanee leetar bi ba léegi nag fañ may oo man Birahim Seck di ma tëkku pour faat ma waaye faa bëgg ñu xam ne man faalewu ma leen seen nappaata yi ndax man du ma ragal te jeex a gudde séentu leen su fekkee am naa yeneen yoo xam ne fay gën a leeral Mame Mbaye Niang li ko Ousmane Sonko wax nii danaa ko génnee yéen a kaay bi mel ni ku naan ko yow kay li nga génnee nii rek fa doy sëkk ci leeral Mame Mbaye ni mu dugalee loxoom ci mbiru Prodac yi regard yéen a kaay na ko hée defal ndànk nag parce que Mame Mbaye Niang nee na dàqut porter la plainte yow Birahim Seck ba tax Khalifa Sall ne man faay wootee ñu toog waxtaan ndax jàmm mën a am ci réew mi ndax lii raam ci ñag bi la jëm fitna mi ngi yoot Sénégal guuta ci la réew mi nar a tàbbi buñ ci waxut ma ngi ko waxee ca enquête yéen a kaay Walf Fadjri yéen a kaay ne waaye Khalifa Sall ma ngay nas ay pexe de di jéem a ngoro ñu nekk ci parti gauche bi pour ñu jàppale ko leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja moo ne njiitëram Macky Sall fa mer lool jëmale ci lenn ci président Afrique yi nga xam ne lañ waxoon ak moom ba signé ko fañ caa génn defuñ ko ci le quotidien yéen a kaay njiiti réew mi nee na ñun fa ñoo amoon accord ba déggoo ko réewum Ghana mii fa ñoo waroon a bàyyee seen place bi candidat wu Sénégal te defuñ ko li Sénégalais yëpp di xaar yoon def ko te ba léegi defagut ko mooy ñi nga xam ne ay ministre lañu rapport Cour des comptes bi épingle leen ak tappalek sàcc xaalisu corona bi xam nga temps yee fa ñoo waxoon naan yoon dana ci àddo gaay yi tàmbali nañ waaye ba léegi kenn déggaatu ci dara yéen a kaay bi di laajte ne est-ce que foog ngeen ne njiitiram Macky Sall dana nangoo bàyyi ay ministre am yoon di leen topp moom njiitiram Macky Sall nag def na ay kàddu tàggatoo ca mbootaay réew Afrique ba mu jiite woon info yéen a kaay ñu ko xamal Le Soleil yéen a kaay ne ko gàcce
gàcce ngaalaama njiit réew Macky Sall la mu waroon a def yëpp ca mbootaay réew Afrique ba mu jiite woon def na ko ci anam gu rafet sax alerte yéen a kaay feelu ko njiit réew mi kay diggante mbégte ak yaakaar moom la fa amal lam amal moom procureur mooy fa sant waa dig yi ñu lijjanti plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko fa ko déposé jëmale ko ci kaw maître Pape Samba Sow ñu gën koo xam ci gabi mooy ca coowal Adji Sarr la léeg si ko yéen a kaay ñu ko xamal la dépêche yéen a kaay di ñu xamal na geraw ba am ca mairie bu Kaolack ndangaan liggéeykat ya sëriñ bu maire ba fa nas ay pexe lépp ngir fexe ba askan wa képp ku dem foofa soxla ay këyit nga mën koo am bu laajee sax moom mu dem toog foofa di signé fa koy def nee na ndax am na yoo xam ne kenn waru cee geraw laa si yéen a kaay moom di ñu xamal mbir mu doy waar yow seetal benn xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom fa fàq daw kër baayam dem fekk ji faram dëkk ak moom ndekete yoo farwa xab sàcc la fa lañ ko fekk jàpp ko keneen ku ñu jàpp moom it fa def ab tooxi doona muy benn paa bu am juróom benn fukki at ak juróom-ñaar doomu jiitleem bu jigéen bu am fukki at ak ñett fa ko doon jabaroo maanaam di tëdd ak moom boole ci daan ko filmer ak yor ngàndaay fetal l'observateur moo ñu ko xamal laas yéen a kaay di ñu xamal ne am na soxna yoo xam ne bu ñu amee doom ba pare fa ñuy am dépression maanaam seen bopp ya fay mel ni fay tourner ñu mel ni ñu tàqali ko ak seen sago ak seen xel ba sax seen nen a tuuti ba duñ ko bëgg a laal kenn ca ñoom Amina Gueye diggante méttitu matu coono xam doom bi ma paree fa mel ne maa nekk ci beneen àdduna sama doom ji sax nen a tuuti biñ ma ko joxee faa doon yuuxu bëggu woon koo laal waa ma ne moo tax benn doom mënta fay yaayam méttitu am doom matu xamul lu ko gën a métti ci kaw àdduna te mën nga faa doxee faatu ñàkk sa bakkan moo tax képp kuy doom jéemal di teral sa yaay donte mënoo koo fay waaye képp kuy jëkkër war nga di fekkee tamit fu sa soxna di muccee am doom soo gisee méttit ba dana tax ngeen gën a fonk seen soxna yi